أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه noo ngi leen nuyuwaat bu baax di leen ziyaare baax yéen ñiy topp naafile weeru koor gi fii ci siiwal di amaan mbégte baax di ñëw ak yéen ci guddik ñaar fukkeel gi ak ñeent guddi ñaar fukkeel gi ñeent nga xam ne mu ngi ci guddi yu mujj ci weeru koor di mata màng lool sonne ci lool sëriñ bi wax nañu bëgg nañ ko ci julli mu julli ci juróom-benn rakka 6 rakka bu ci nekk ginnaaw faatee benn yoon mu jàng xul huwallahu suratul ixlaas ba bu jeex ñetti yoon juróom-benn rakka bu ci nekk faatee benn yoon suratul ixlaas yi ñetti yoon ba mu jeex bëri na ay ngëneel loolu yoo xam ne sëriñ bi wax na ne mi ngi ci kon ñoo ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu defal ñu tawfiix ba ñu mën ko taxaw ci gën jaa def anamu taxaw yi tam nangu suñu jaam yàlla jégguñ suñu suñu bakkan di leen jox di daje bu subaak jaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين